muy bis bi tedd ci bis yi bis bu tedd ci bis yi ba mel ni ki ni mu teddee ci bisu semaine bi kon ni weeru koor teddee ci bisi ci weeri at mi mu def ko muy diggante boo xamante ni ci la ñuy fàggoo ngëneel di ci yeesalaat sunu gëm yàlla di ci dëgëralaat sunu diggante ak sunu borom subhaana mbokk yi ñu ngi bàkk sunu borom mi ñu may ñu taxaw ci barab bi gën ci barab yi mooy barab bi mu waxoon ne xayrul biqaa'i min al ardi al masjid barab bi gën ci barab yi ci kaw suuf mooy jàkka yin askane la yàlla ndax titre foncier boo gis diwa ko moom ba mu des al masjid boo fa demee ca titre foncier yaa ngi cay fekk lillah foo ko fekk ci alquran foo ko fekk ci hadisu nabawi alayhi salaatu wassalaam jàkka yépp yàllaa leen boole moom wa anna al masajida lillah innama yaamuru masajid allah man amana billah kon boo ko tuddee masajid doo ko adressé kenn ku dul borom bi waxtu wi ñu toll mu jagleel ñu wërsëgal ñu tawfiqal ñu ban wuy si ko ci néegam bi mu waxoon ni fii buyutin azina allah an turfaa wa yuskara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilguduwi wala saal ci lan ko fekk si tey wuy si ko ci wooteem bi mu woote woon ci suuratul jumaa ida nuudiya lissalaati min yawmi aljumaa ñu am tawfiquk wuy si ko ci barabam am tawfiquk wuy si ko ci wooteem am tawfiquk nekk ci barab bi gën ci kaw suuf nekk ci jaamu yàlla gi gën ci jaamu yàlla mooy julli mbokk yi ki ñu defal loolu ndax ñi wuy si wut jumaa ji dañ leen a gën déedéet daa tànn ci mbooloo mi ña ko ca gënal ña ko ca neex mu orienté leen ñu ba seen lépp waxtu wii ñu toll am na ñeneen ñu nekk ci lu yàlla gërëmut di ca rey seen temps financé sa seen alal te ajjuma waroon leen te amuñu ngant ñu yàlla dimbali nag ñu bàyyi lépp waajal ko wuy si ko ci wooteem bu màgg bii wooteem bii nga xamante ni ku ko wuy si ku ne def nga li la war fay ga nag moo ko yor wërsëg woowee mu ñuy wërsëgal ñoo ngi ko cay bàkk ba méngoo ak moom jalla jalaaluhu wa adda kamala mbokk yi ñu ngi seedeel yàlla ni ko yonenteem bi mu yónni woon ci ñun moom mi nga xamante ni moom lay jox ndigal ëllëg mu nekk safihul umma ila daari salaam muy rammukat bu mag boobee yal nañu ramm yal nañu tinu mooy alayhi salaatu wassalaam yal na yàlla dimbali ñu ca rammam googee yal nañ dugg ci ron liwaa'ul hamdem googee ña dul yëg coonay barsaq ña dul yëg tàngoor ga yal nañ ci yàlla boole ñoo ngi julli ci moom ak sëlmal ca moom di ñaan salaatu wassalaam yal na wàcc ca moom ak waa këram ya nga xamante ni ñoo jaay seen deret jaay seen alal ngir lislaam samp tey te kuy dund lislaam tey amal leen njukkal muy sahabatul kiram ridwanullahi alayhim mbokk yi xeet wu ne am nañu bis bu leen yàlla tànnal ñu cay féex di ca am jot di ko jagleel ak jaamu yàlla ci xeet ya jiitu woon yépp ak diine ya jiitu woon yépp di ca fàggoo tuyaaba ju leen di mën a jariñ ëllëg barsaq noonu la yàlla jële xeetu yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wassalaam jagleel leen bisu ajjuma terale leen ko màggale leen ko moom ajjuma mi gën ci mbooleem bis yépp moo gën keneen ku dul moom wér na ci hadis yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci li imaamul buxaari génne ak imaam muslim mu ni sun borom subhanahu wa taala dafa nëbboon yowmal jumaa ca xeet ya ñu jiitu woon xeet yépp di ko gëstu di ko jéem a xam ngir jéem a dajanteeg ñoom waaye kenn nat ca ñoom daje wut ak ñoom ñii jël nañ bisu samedi jàpp ni moom la ñii jël bisu dimanche jàpp ni moom la yàlla bàyyi ba alayhi salaatu wassalaam ñëw mu yëkkati feet wu rëy wii yowmal jumaatul mubaarak gi yëkkati ko jox ko yonente bi alayhi salaatu wassalaam terale ko xeetam wi teraanga nag mbokk yi bu la ko sa nawle rek defaloon foo toll dootoo noppalu teraanga bu la ko sa nawle rek defaloon sa nawle doomu aadama foo toll dootoo noppalu dootoo selaw ngir di nettali teraanga yi ngeen séqoon tam taxaw defal la ko ana kan moo ñu defal teraanga gi ki ñu bind
ki ñu may xel, ki ñuy orienté, ki ñu xamal, ki ñuy dundal, ki ñuy tawal, ki ñu fàggul dund lu jiitu ñuy gane jamono, ki ñu fàggul ay waruwaay ba dox soreetut, ki ñu fàggul fu nuy noyyee te bu ca amoon facture ñu xaw a sonn, ki ñu fàggul fu nuy fanaani ba lu guddi guddi kenn ku ne am na ma'wa, am na sa barabu bopp boo organisé ba lum guddi guddi fa ngay dellu. kooku moo ñu teral taranga gii di yawmul jumaatil mubaarak. mbokk yi ku la may taranga yi tudde doom lum xew la nga ni mënuma caa ñàkk dem, te taranga tudd doom ngir yokkal la saw tur mu gën di sax ci kaw suuf. taranga gam la defal tax na nga ni lu mën a xew du ma ñàkk bañ a dem. ki la may taranga yëkk ci doomam jox la ko nga gorewaale ak moom lum mën a xewle danga naan du ma ñàkk dem ndax samay gore ñoo xewle. waaye taranga gu toy ni borom bi subhanahu wa taala may la xel, may la wërsëg, may la ab taar, ban man laa gis bëgg la, ban man laa gis naaw loola ba lay tuddee doom, kala boole lépp defal la ba tax nga am loolu lépp bu wootee boo goree war koo mën a wuy. kooku nag moo woote tey bis yowmul jumaa bi muy bisu ajjumatu yowmul jumaatil mubaarak. ajjuma mbokk yi ay xéewal yu bari moo ci ne, amuñu sikki sàkk ni xéewal yu baree bari daje na ci bisu ajjuma, yàlla jagleel ko ko. bis bi ci la yàlla def ci lañ dugal aadama sunu maam aadama àjjana, waaye ba mu defee njuumte bis bii ci la ko yàlla génne àjjana. waaye mbokk yi bis bii ci la yowmal qiyaam di taxaw. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn malaayika buy xëy fajaru ajjuma wala benn ngelaw ci ngelaw yi wala benn jamaada ci jamaadaat yi wala benn xayawaan benn rab ci rab yi lu dul saa yu xëyee fajaru ajjuma dana yuuxu ca kaw ngir tiit gu mu tiit ni bis penc ci taxaw na. ba mu des ilal ins wal jinn, nit ak jinne ñoo dul yuuxu, ñooy xëy fajaru ajjuma di fenk ñu nekk ci lu naqari borom bi. yëguñu ni fajaru ajjuma di fenk ñuy commencé di communiquer, kenn ku ne ngi wax ak moroomam ci whatsapp bi di teg dil am ku nar a dóor mu daanu. te yëguñu ni moom barzaq xamul ni woon tey la, ndax bu tombé woon a bis booba dana jag ca moom. wala yu aqra allahu nafsan isa jaa ajaluha. moom xamutoon ni bis boobee, xamul ni ajjuma ci la ni amal barzaq, ci la ni amal atte ba, xamul ni tey jii muy teg ak mooy yàllaam, xamul ni tey jii muy def ak lu xóoram, xamul ni woon ni tey jii ndax foofa bu tombé woon ak barzaq ndax dana am mujj gu rafet. baa du bokk ci kenn naan ko baal ma delluwaat tuuti nga may ma ay seconde ma dellu tuuti defaraat sama toogin bala nga ma yóbbu. fa asaddaqa wa akun min as-saalihin mu tond ko ni ko walan yu'akhkhira allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu xabirun bima ta'malun. baa du bokk xaala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fi ma tarakt. baa du bokk ca ñani tontu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzaqun ila yawmi yub'asun. mbokk yi mboo tax mag ñi organisé woon guddik ajjuma ngay fanaanee sikar, di fanaanee durus xasida, di fanaanee jàng alquran, di fanaanee def lu baax ba boo dee tëdd tëddaaleeg mbaax ba bu yowmal qiyaam dajanteen bisu ajjuma ba nga am mujj gu rafet. du guddi gu nuy caaxaane, bis bu ko yàlla tànnee waat ca rek rëy na. te wassamaa'i daatil buruuj wal yawmil maw'uud wa saaidin wa mas'uud wa mas'uud ulamaa yi nee na mooy yowmul jumaa, wa saaidin mooy yowma arafa. mbokk yi bisu ajjuma googee nag sunu borom dañu koo terale, teraanga lañu ko defal. ndax teraanga munta weesu mu wooñu ni na ngeen wuy ji bis bi, na ngeen ma wuy ji ci sama jumaa ja. moo xam ban jumaa nga ko wuy ci jumaam yi, waaye boo ci mën di wuy mooy borom. ndax ka ko tabax moo ko moom, lam ko tabaxee moo ko ko jox, ña fa nekk di ko taxawee moo leen fa teg, lan xam ba di ko wax jaamee moo leen ko xamal, kàttan gan amee jóge seeni kër di ñëw moo leen ko roof, ña toog di diglu tamit moo leen ko def. ana kan moo ci nekk dara ci lii? kenn du ca dara, lépp mooma jalla jalaaluhu wa abda kamaala.
mbokk yi nag bim ñu woowee ba nu ñëw mu jël taraangay jël liste bind sëñ Saam ca kaw ni ku ñëwaat ci ginnaaw sëñ Saam ngay topp. ñu sëlmal àjjuma di génn kenn ku ne jël sa dàll malaaka yi yéeg di dem ci borom bi ñëw borom bi ni leen ñëw ngeen kii jógee jàkka ja nekk R100 Serigne Mor Mbuub tabax ñu naan ko jumaay immeuble jëf jël kii jógee jumaa ja ca Grand Thiès kii jógee ga ca Cité Senghor malaaka yi kenn ku ne yegg sa ak say rapport ni ko borom bi liste baa ngi jumaa sàngam tey ñii ñoo fa teew imaam sàngam moo jiite. nga am wërsëgu yow àjjuma gu jot nga bokk ci liste bi àjjuma gu jot nga bokk ci rapport bi ñuy jébbal borom bi loolu ana lan nga ko mën a jënde mu jar ko ban projet nga mën a jënde yàlla di jot liste di kase naan ñi jéggal naa leen xafartu lahum di kase naan ñi baal naa leen jéggal naa leen ana lan nga mën a jënde ban projet nga mën a jënde leneen lu dul beneen kase bii ban projet nga ko mën a jënde lan moo ko ci jar ban lan nga mën a am ci àdduna weccee ko ajjuma bam jar ko. yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na ida kaana yowmu aljumaa kaana ala kulli baabin min abwaabil masjid malaikatan saa yu bisu ajjuma ñëwee buntu jumaa yi buntu bu ne ay malaaka ñoo fay taxaw di point di bind lan la ñuy bind yaktubuuna al awwala fal awwal ñi jiitu ak ña ca topp ñi jiitu ak ña ca topp ñi jiitu ak ña ca topp ñun ko ku baax ki kañ la liste bi jeex mu ne fa iza jalasa al imaamu tawawu suxuf bu imaam génnee na ba toog ci minbar bi rek ñu lem liste bi ku ñëwaat gannaaw bi imaam génnee doo bokk ci liste ba yal na yàlla wërsëgal ñu ñuy bokk ci liste bi. waaye mbokk yi amaat beneen tawfiq mooy ba ñuy lim liste bi ñan njëkk a lim na leen yàlla yi tagge mooy teel a ñëw gi ba bokk ci liste bi teel a nekk ci liste bi teel a sol seen yëre yi baax teel a tuuroo parfum ngir ñëw ngir wuy si ma danoo gore rek te baax waaye bu ëllëgee ñu xam ne maa leen gën a gore. ku yàlla goranteeg yow ku ne nga xam ne séq nga ko gor piir. mbokk yi yemul ca loolu waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoolaatal beneen xadis bi mu dalalaatee xel ñëw julli si ajjuma nee na ku julli ku jàpp boog sa kër rafetal njàppin wa ñëw ci jumaa ji déglu xutba gi déggin woo xam ne waxoo ci biir bi nuy xutba gufira lahu ma baynahu wa bayna al jumaa rawahu muslim suñ borom dana la jéggal li dox commencé ajjumay tey ba ajjuma gii di ñëw bàkkaar bu fi ne suñ borom jéggal la ko. mbokk yi mu bokkaat ci ngëneel gi ne amaat ci julli ajjuma gi ana loo koy jënd lu ko jar amut sallallahu alayhi wa sallam nee na bis bi gën ci bis yi mooy bisu ajjuma na ngeen fexe ba bisu ajjuma bu ñëwee nag na ngeen bari salaatu ala nabi ndax loo leen def ci salaatu ala nabi dañ ma koy yët fa ma tëdd ca madinatul munawwara dañuy yegg si ni ma salaatu ala nabi gi diw a ko def doomu diw dëkk barab sàngam aksiru alayya min alsalaat fa inna salaatukum maarudatun alayya na ngeen baril salaatu ala nabi ci bisu ajjuma ndax salaatu ala nabi goo leen def dan ma ko yët. ana lu gën a rëyaat lii tamit nga ñëw fan barab bi gën ci barab yi jëm si ci jaamu yàlla gi gën ci jaamu yàlla yi di def salaatu ala nabi di ko envoyé yonante bi alayhi salaatu wasalaam yaa ngi envoyé yonante bi yaa ngi bokk ci liste borom bi. mbokk yi fu waay mën a jóge ñëw ci jumaa ji ak jumaa ju mën a doon jéegu bu mu mën a jéegu moo xam ay tànkam la woon wala daaba ju mu war na nga yëg ne lu daaba ja daw jéego bu mu mën a jéego effacé na bakkaar yi nga defoon ba keroog nga yegg si ci jumaa ji boo dee delluwaat jéego boo jéegu mu effacé waat bakkaar ba keroog ngay dellu. lii ana lan moo la ko mën a may ana lan nga koy jënd mu may la ko amul ci àdduna. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadisu abu hurayra radiyallahu anhu nee na alsalawatu alxamsu waljumuatu ila aljumua wa ramadanu ila ramadanu mukaffaratun lima baynahunna iza jtanaba alkabair muslim moo génn hadis boobu rawahu imam muslim. nit ki julli juróom bim julli ak diggante julli juróom ba ca topp day effacé seeni bakkaar ci seen diggante ajjuma ak moroomam day effacé bakkaar
weeri koor ak moroomam day effacer bakkaar bu fekkee ne wattandiku nan bakkaar yu mag yi. li ma la doon wax a ngoog yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci hadis bu ibnu maaja génne jële ko ci an abi lubaaba ibnu abdil munsir boo demee ci kutubu sitta ñi ëpp ca ñoom génne nañ ko. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yawmal qiyaam du am lu dul ci bisu ajjuma lay am. moo tax mu ne amul malaayika bu jege borom bi, kenn dëkke wut asamaan, kenn dëkke wut suuf ci ay ndegment wala ay rabi àll, amul ngelaw lu fiy naaw, amul montagne, amul vague géej bu nekk ci géej lu dul bi bis bii ñëwee danaan tekk yuuxu ba ca kaw mu dal, ndax jàpp na ni tey jii la bis penc di taxaw. ma min malakin muqarrabin wala saakini samain wala saakini ardin wala riyaaxin wala jibalin wala mawji bahrin illa wa hunna yasfiqna min yawmi aljumua rawahu ahmad wa ibnu maaja min xadisi abi lubaaba. amul kenn ci ñoom koo xamante ni bis bii bu ñu fenkee day yaru yar boppam di xaar ba xam saa tey lay taxaw wala saa du taxaw tey. mbokk yi bu ñu saa fekkoon fii tey, bu ñu saa fekkoon ci lii tey, bu ñu saa fekkoon ci lii tey mu tombeek fii ñu taxaw nii tey ñuy lem dénd bi di wuy ci borom bi, xel yépp ay dal, xel yépp ay rafet, xel yépp ay dem ci seen borom. ñoom am nan xufraanan njéggal goo xam ne xufraanan tàmm, njébbal gu mat sëkk, njéggal gu mat sëkk am nan ko. ndax lan fi nu nekk ak li nu nekk. kon kenn ku ne deel wàcc te fonkat bi su ajjuma, ndax waxtu wi yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko ci beneen xadis, waxtu wi la yàllay jóge kursi yu ñëw iliyin, jóge kursi yu ñëw iliyin toog gaa yépp dar ko, ñépp wër ko, mu naan saluuni fa aataakum, ñaan leen ma jox leen. gaaye naan ko saal naa ridaaka, ñaan nañ la sa ngërëm, mu ne ridaa yi ahallakum daari, sama ngërëm ngeen dëkke àjjana. kon lan ngeen di ñaanati? sama ngërëm ngeen dëkke àjjana. waxtu wii yàllaa ngi toog ci xiliyin, jóge barab ba ne wa kursi yi, ci ni ko sallallahu alayhi wasallam jàngalee ci xadis boo xamante ni wér gi mu wér néew na nga dem ci kutubu ahadis ñuy jàngale fadilatul jumua te fekk ko fa xadis bi ci téere yu wér yi, téere yi génne hadis yu wér yi. nga day dem ba àgg sax di ba fa waa asamaan ñi ko wër gestuñu ñun ñu ne ci kaw suuf, mu ni ñee gisuñu ma, dan ma jàng rek xam ma jaral leen lee. daan ni ashadu anni qad ghafartu lahum, seedeel leen ma yéen ñi teew ñépp ni ku teew ca jataay bee jéggal naa ko. mbokk yi ñun fan lan mën a jële lu mel nii? tawil lana umrana saxi lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiqi allahu wa damiran kulla a'da'in tudurru bina qabla alwusuli lana yallahu yallahu wa kullana aasiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya dahri yallahu wa afatin aatin ma qussatin mihanin salzalatin shiddatin walfaqri yallahu ihanatin ghillatin ma dillatin ghalabin wa faqatin atasin waljuhi yallahu allahumma tahhir qulubana اللهم طهر قلوبنا اللهم زكي نفوسنا اللهم تقبل دعاءنا اللهم تقبل عبادتنا برحمتك يا أرحم الراحمين وببركة يا من أجاب من استجاب هب لي إجابة في النداء